asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ak juróom ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmm di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ñett ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtte yi lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko fukki fan ak juróom ci weeru nekk dees ci yeggale ab sëy dees ci tukki ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi allahuma inni a'uudu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam allahuma inni a'uudu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen yërëme kon dees na leen yërëm te ngeen di jéggale kon dees na leen jéggal xadis bi ahmad génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam irhamu turhamu waghfiru yughfar lakum axrajahu ahmad. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h52 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar tisbaar 13h18 benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett takkusaan 16h18 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett timis 18h37 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar gee 19h48 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h07 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñaari simili di so 18h33 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin